ba tey ñoo ngi ànd ak yéen fii ci Daaru Salaam Boki Barga ci liggéey bi nga xam ne Serigne Sidi mu Cheikh Abdoul Ahad woote na ko ci teg ko ci loxol rakam di Serigne Amsatou Mbacké mu Cheikh Abdoul Ahad kenn nag ci njabootu Cheikh Abdoul Ahad di kenn ci njabootu Serigne Touba waaye di kenn ci Serigne Amsa di kenn ci Serigne Sidi di Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaynde Fatma mu ñëw nag fii fekk si Serigne Amsatou ci liggéey bi kon du ñàkk ay kàddu mu yëkkati ko rawatina nag ci wàllu développement ci wàllu économie ni Serigne Sidi di participer ci réew mi ci lii nga xam ne liggéey na ko. bala nga def dara ñu siyaare sëriñ bi suñu Amsatou toog suñu wet di ko xamal ne am nañ mbégte lool nag ci teew fii ci wetam ci liggéey bi nga xamante ne bi sëriñ Sidi Abdoul Ahad sant na ko li nga wax léegi lépp dëgg la kon foog naa ne suñu teewaay fii benn bu ne ci yooyu rek waroon naa tax ñu teew fi kon nag boo boole loolu lépp day mel ne teewaay bi ci wetam du mën a ñàkk mu doon itam loo xam ne dafay lu rafet ndax lii day fàttali lu bare ndax foog naa ne bu ñu wax liggéey ci réew mi Sëñ Abdoul Ahad foog naa ñi ko dàq bariwut Touba Belel kenn ku nekk gis na la nga xam ne moom la fa defoon loolu lépp itam nag ngir rek liggéeyal Serigne Touba demoon ba nekk ci ñi nga xamante ne ñoo dàqoon a bay ci Sénégal te loolu aussi nekk lu dëppoo ak histoire yoonu murit ndax yow mi xam histoire xam nga ne sëñ Mourou Moussa takkal nañ ko médaille agriculteur sëñ Fallou noonu kon moom itam bu ñëwee taxaw boobu taxawaay day wane rek taxawaay bi nga xamante ni njabootu sëriñ bi taxaw nañ ko ci bay li nga xam ne nag moo ñu fi indi tey jii mu di sëriñ Sidi ak sëriñ Amsatou mi kon foog naa ne bu ñu defee lu mel nii du bett kenn barki dem lañu fi jógee ci tool yi booba dañ doon góob dugub ci moom itam sëñ si def jàllale ju rëy tey jii gerte gi mu defati ko nga xam ne kon li nga wax léegi dafay dëgg loolu day firndeel taxawaay bu am solo bi nga xam ne kilifa diine yi taxaw nañ ko ci développement bu Sénégal ndax réew mi bu dee téeméera dañuy wax ne juróom-benn fukk yëpp ci wàllu mbay ak lu màcc ci mbay ci lañuy dund kon day mel ne mëne surtout yóbbu réew mi ca kanam te jaaroo ko ci mbay ndax boo développé mbay mi day mel ne chômage bi day jeex ndax ñëpp ci réew mi ci lañ nekk kon su mbay mi doxee ñëpp dañuy am liggéey bu ñu bayee ba noppi itam la ciy jóge muy usines yeeg diw yeeg consommation bi nga xam ne mooy yëngatuwaat ci biir réew mi kon day mel ne bay mooy moteur bi nga xam ne mooy doxal Sénégal kon képp koo xam ne am nga ci taxawaay bu rëy rek jàpp nañ ne ni ngay def sa loxo ci développement réew mi kenn def ko ci te Sëñ Sidi boobu taxawaay la ci am ndax tey jii alhamdulilah mën nañ ne ci agriculteurs yi gën a rëy ci réew mi la bokk ci producteurs yi foog naa ko ñëw fii tool yi loolu da nga ko gis te la ci gën a yéeme mooy loolu lépp itam ci fonds propre ñoom lañ koy defee duñu leb ci banque duñu leb ci opérateur lépp ñoom ñoo koy defal seen bopp kenn du leen ci fekk kenn du leen ci dimbali kon loolu la ci am solo mooy ñaar mi ngi dundal li nga xam ne moo fi nekkoon démb ndax nii Sëñ Amsatou def Sëñ Abdoul Ahad noonu daan def Sëñ Mourou Moussa noonu daan ci wetu Sëriñ Fallilou Sëñ Sidi mi noonu doon def ci Sëriñ Saliou ak ñi nga xam ne ñoo ko fi jiitu barki démb kenn ku nekk gis nañ lépp lu mu bayoon ci dugub jël na ko jébbal ko Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekk Sëriñ Touba ab doom du ci dugg biir këram kon bu jëlee liggéey bi tegaat ko ci loxoy rakkam jiitim kon mi ngi dundal loolee kon Sëñ Amsatou moom itam taxawaay ba nga xam ne moom la bay juree mi ak magam ñooy taxawoon ci tànk yi rek la jaar ñu koy ñaanal mu gudd fan te yàgg koo taxawee kon loolu benn njëriñ la ci beneen bi moo di wane yoonu liggéey ndax réew mi lijjanti yi ak tappale yi day dem bay bëgg a ëpp ñaq wi te am réew du dox ci loolu ndax foog naa ne ay lijjanti mën naa samp kër waaye mënu ko yor faw ñu liggéey te bu ñu bëggee loo xamante ne lu sax lay doon lu wéy développement réew mi comme réew mi dafay tege ci aw ñaq dafay tege ci production waaye tege ci rek ay lijjanti ak kayit ak dem leen fekk leen teg signé fexe ba am dara daal dem si yoon loolu nekkul loo xam ne lu yàgg lay doon kon mi ngi wane yoonu liggéey yoon woowu nag ñun ñii la koy njëkk a wan ñun ñii ak njabootam ndax képp koo xamante ni bokk nga ci Serigne Touba damay faral di wax ne
waroo noppalu guddi waroo noppalu bëccëg ndax am nga aw sas waroo itam tàllal su loxo waroo itam wane ne man kenn dimbalu ma wala kenn jàppalu ma wala amul ma def ndax kenn ku nekk ci ñun sa waajur am na ay tool ku nekk ci ñun sa waajur am na ay donga te bu tawee loo fa yóbbu boo ñu bàyyi la ko kon ku nekk ci ñun am nga métier kon kenn ñun wërta nekk fenn di fa wëreelu naan kenn jàppalu ma amul ma def kenn ku nekk loo góor lu tuut rek barke ba moo lay jàllale sëñ Sidi wane na loolu ndax kat biñ koy indi fii mu fi nekk boobu ñëw fekk dara fekk fi dara waaye gis nga tey ji suñu borom fekk na ko fi kon mi ngi wan njaboot gi yoon wi nga xam ne ci la ñu war a aw mi ngi koy wax ni taalibe yi ndax gannaaw moom mi kilifa gi moo doxin wii kon foog naa ne asamaan yi nga xamante ne bii ñoom ñooy taalibe yi kon exemple liggéey boobu aussi dañ ko war a jël ci moom ndax yoonu mënu ñaar tànk lay doxee jaamu yàlla ak liggéey kon loolu itam taalibe yi war nañ cee xool gën a góorgóorlu gën a fonk liggéey rawatina li nga xamante ne bii moo di mbay kon loolu aussi di beneen taxawaay di wane itam ñi nga xamante ne bii itam ñooy réew mi ci boppam kilifa diine yi naka lañ leen war a jàppe naka lañ leen war a fonke ndax ban importance ak ban taxawaay la am ci biir réew mi ndax koo xam ne wax naa ko bëgg démb booba mooy ñi nga xam ne ñoo doon wax di dal ci kaw yoonu murit ak dal ci kaw sëriñ sax lañ doon def may leen nag li am solo moo di ñooñu bala ñoo wax nañu tabax jumaa ngi toll jumaa yi Masaalikul Jinaan depuis bi Sénégal amee ba tey li nga xamante ne bii sëriñ si ñu ngi koy def di ko contribuer ci développement réew mi nit ñi ñu ngi teg seen bët muy contribution xam ne contribution volontaire la di ay dizaines de milliards ñu ko jël di ko tabax réew mi kon balaa kenn taxaw di wax di leen def morom wala nga leen doyadal fexeel ba jëf lu toll ni ñoom mooy li ñuy jëf kon taxawaay bi aussi dafay siggal mboolem diine ji dafay siggal lislaam day wane aussi kilifa diine yi seen rôle bi nga xam ne am nañ ko ci biir société bi ba tax ba bu ñu waxee ñëpp déglu leen ndax dañuy jëfe ci exemple te loolu mooy am solo ndax waxee kese ku ne mën na ko waaye ki nga xam ne yoon wi mu lay teg mu di jaamu yàlla dala caa jiitu moo la ko dàq yoon wi mu lay teg muy liggéey dala caa jiitu moo la ko dàq kooku kilifteefam danga ko nangu kon kooku mi ngi siggal li nga xamante ne bii moom la jëmmal li nga xam ne moom lay représenté kon fii njariñ yu bëree bëri dafay daje di nag am mbégte lool ci bi ñu fekkee itam suñu bokk yëpp nag muy suñu ay bokk taalibe du suñu ay bokk deret muy mboolem ñi fi nekk ñëpp ndax tey ji mel na ne mboolem kër Serigne Touba fépp rek fu gis ne bilaat amul ab cër tey jii ñu ngi ci biir tool yi loolu itam di wane kóllëre gi nga xamante ne bii waajur yi seqoon nañ ko te itam ñu koy dundal di ko doxal di leen sant nag ñoom ñi nga xam ne ñooy njaboot gi ndax itam ñoom ñoo ñu may fu ñu mën a joxe kóllëre googu ndax bu ñu yortoon jikko yi ñu yor wala ñu taxawaay yi ñu yor itam luñ ko bëgg du yomb kon daal day mel ne wax ba day ko keesu di sant yàlla rek di ñaan yàlla itam mboolem liggéey bi ñu fi def te lépp di yàlla kese sunu borom nangu ko te fay nu ko te fulal nu ko te ñu yàgg fee daje ngir di liggéeyal Serigne Touba ci tool yi te xam ne kat lépp lu ñuy def itam lii mooy li ci war a jiitu kon nag mbir la moo xam ne lu ñu war a fonk la di sant yàlla rek bi nu baaxee nu bokkaat ci si xaat ko ak mbokki taalibe bi yëpp.